aouzu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara te di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal. xam naa nag gëj ngeen ñoo gis lool ci chaîne bi ndax fan yee dama nekkoon village ci àll bi moo tax ñu ngi koy tuub bu baax a baax nag ndax bu ñu sañoon bët bu set rek ñu ñëw fii di partager teeg yéen ay njariñ yoo xamante ne du ñàkk bu dee junni nit ñoo ko xool du ñàkk kenn nit man cee jariñoo gis ci boppam. damay wax ne nag wax lépp ñëpp jariñu ci loolu man jagowuma ko yàlla akub yonentum rek ñoo ko jagoo. bu ko defee lépp luñ fi partagé boo ko dégloo ba mu jeex boo ci gisee suñu intérêt bopp ci li ñu wax mën nga koo romb jàll te xam ne suñu bopp ñu tax di wax. bu ko defee nag ñi ngi sant mbokk yi nga xamante ni dañuy ñaanal fu ñu toll gudd fan ak wér ndax man loolu rek laay sàkku ci doomu aadama yi ñu ma koy ñaanal képp ku liir vidéo yi rek loolu moom boo ñu ko mënee ñaanal nga ñaanal ñu ko gudd fan ak wér. am naa leneen moom soxlawuñ ko ci kenn ndax bu dee li ñuy def dëgg la ci ñun te yàlla tax muy partager loo xam ne day jariñ doomu aadama yi suñu soxla du tàkk. ñu ngi sant nag mbokk yi ci weeru koor yi nga xamante ne ñi ngi ci jëm muy weer wax ne weer wu màgg la yàlla ñu yàlla suñu borom dimbali ñu dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm te luñ ci jàmm yàlla nangu ko. ku ci mën a joxe ñam rek nga di ko joxe ku ci mën a bëri salaatu ala nabi nga di ko bëri jaamu yàlla yi moom yépp a baax waaye ñaar man bokk na ci ma ci gënal mooy bëri looy julli ci yonent bi ak bëri looy joxe ñam ci jaami yàlla yi mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. tey nag xam naa ne dañuy jégguluwaale mbokk yi nga xamante ne dañu doon xooloo ci côté ilmu ramli ak lu jëm ci wàllu mbiru sarax mu fekkoon ne fan yi yëpp tënk-tënk yooyu moo ñu jàppoon ba tax na xëy na léeg-léeg sax nit dana wax ak yow nga waxee ak moom noo xam ne day jàpp ne dangaa naqari deret fekk du loolu dafa bëri loo xam ne day xew ci suñu diggante ak mbokk taalibe yu bëri te loolu la ñuy bañ moo tax dañuy bàyyi xel lu bëree bëri moo tax boo gisee adresse bi ma koy joxe looloo ko waral ndax bu ñu nit woowee jotuñu boppam mën naa ubbu ca kami woo ndax day bëri ñu koy def léeg-léeg xëy na mën ngaa jox nit ki sax xaalis sëriñ mu bloqué la wala yu demee ne ko noonu te man yaakaar naa du ma bloqué nit ndax at yi ma nit ñi ma xam ñëpp ñi liir samay statut dañuy gis ne damay dem ba day am 2 junni nit yuy vie statut bi 2 junni vie ci statut kooku kuy bloqué numéro du ko am. boo tax ku ñu woo jotooñu rek wala nga am loo seq ak ñun te jotooñu boo déplacé wu ñëw ba ci cité bi dañ ñu fekk muy cité Bastos 2 en face gendarmerie frontière boo ñu woo ci suñu numéro bi tamit boo ñëwee xëy na yàlla mën naa dogal nga woo ñu boo ñuy jotul tamit ñëwul ba ci cité boo ñëwee da nga ñu fekk wala da nga fekk suñu soxna ci kàttanu yàlla. kon ñu ngi koy tubb bu baax a baax di wax mbokk yi ni ñu gën a farlu ci fonk sarax nañu fonk sarax ak nañu fonk sangatu gàllankoor ndax doomu aadama yi ñu bëri ay gàllankoor képp moo leen jàpp. gis nga wàllum sarax aajo boo am ci àddina boo fonkee sarax yàlla mën na laa suturaal ba yàlla dana sottal aajo boobu. ñu ñëw ci benn secret boo xam ne dama leen koy baaxee muy sóoratul baqara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne mooy saar woo xam ne kër goo koy jàng saytaane du fa dugg mu ne jàpp ci mooy jàpp ci barke bàyyi ko nag mooy ak pertaange. saar yi boo ko jàngee ci kër saytaane dafay daw moo tax mag ñi daanañ ci fal nit daanañ ci folle nit. wax naa leen yoon bale paase am na sangat yoo xam ne kër kilifa yu bari xam nañ ko dañ koy defal ay nit leen ci laaj ay millions sax ngir fal nit doomu aadama. sóoratu baqara am na ci yoon boo xam ne garabu wén lay àndal mook sóoratu yaasin ñooyam bu dee nit ku bëgg a falu wala ku bëgg a yëkkatiku ci wàllu ndomba tànk loolu nag xëy na ñu bëgg ndomba tànk ñoom ñoo ko soxla macha allah du ay yoon yu wér daal. waaye li ma bëgg a wax rek mooy sóoratul baqara ku ko ci mën a jëfandikoo dee ko jëfandikoo rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay gàllankooru yaram wala ngeen yëg ni seen yaram dafa am ay def-def wala ngeen bëgg ubbeeku wala seen mbir doon dox bu yàgg mu taxaw. sóoratu yaasin sóoratul baqara suratul waaqia gisuma lu ko gën a gaaw ci def loolu yëkkati doomu aadama. bu dee lu dindi gàllankoor la suratul najmi falaqi naasi ayatul kursi ak lam yakuni gisuma lu leen gën a gaaw ci wàllu côté domaine boobu. incha allah xam naa yooyu yëpp beneen yoon danañ ci ñëw ci nu mu gën a gaaw. yoon wi ma leen di wax ci suratul baqara nag dangay bind saaru baqara aaya bu nekk nga def ayatul kursi mi ngi nii. suratul baqara taktubu suratul baqara baada kulli ayatin ayatul kursi summa taktubu suratul najmi baada kulli ayatin kazalika baqara aaya bu ne ayatul kursi yu
suratul najmi aaya bu ne ayatul kursi yi maa juróom-ñaari xay yoo xam ne ci juróom-ñaari dëkk la maanaam boo demee dëkku ñoom sëñ Lamine xam naa sëñ Lamine moom ma joxe woon numéro am dana sonn ndax gars yi danañ ko wutloo ay garab ba mu tas boo wooy sëñ Lamine utal la xay dëkkam bu demee Gàmbi utal la fa xay maanaam nga ut juróom-ñaari xay yoo xam ne ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut la ñuy jóge loolu lu am solo la juróom-ñaari xay yu jóge ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut dégg nga bu baax sëñ Lamine moom utaloon nañu fii xay bu bëree bëri macha allah moom fu mu romb xay sax daf koy filmer tabarkàlla yónnee ma ko yaakaar naa maa ngi yor fii vidéo bu xorom bi mu demee Gàmbi rek day romb ay xay waaye pour wax leen teg ci wàllu sarax ba tey xam naa dina am benn kii bu ma leen montré rek benn audio ci sarax ni mu amee doole gis nga yoon bii may defar ma sonn naa ko fii junju yi ay mbokk taalibe yi ñoo ko moom moo tax xam naa bëriwul lu ngeen gis may defar ay saafara comme ni waaye ay mbokk taalibe ñoo ko moom mooy secret tabat yadaa bi nga xam ne dafay ànd ak xay ak garab googu ñuy wax kii sëñ Lamine moom ko yónnee sax waaye tamit sax ci tool bi nduxum nee naa leen nduxum fu mu sax gàncax du fa sax maanaam gàncax gu mu dendal daf lay rey moo ko rey doon ñoo yam dañu fiir tool boo gis nduxum am fa borom du bëri dugub moo tax secret bii mag ñi daan ko liggéey ci nduxum ak xay boole ko ak saafara ba muy àndal nga xam ne ku la laal dem barsàq waaw moom ku la commencé xeex day commencé gis ay mbiram di yàqu da lay bàyyi rek wala du am jàmm boo ko defalee sa bopp baax na boo ko mën a defal sa doom baax na moom lay ñëw defaral ñi gis nga benn bu ci nekk rek boo paree da ngay jël rek nga comp def ci nii waaye comme loolu taxuñoo jóg danañ ñëw ci secret bi ma lay wax mooy suratul baqara aaya bu ne nga def ayatul kursi yu boo paree nga bind suratul najmi wan najmi izaa hawaa aaya bu nekk nga def ayatul kursi yu xam naa ne boo paree nag nga wut nuñ ko waxeeti nga daal di wut xay mi juróom-ñaari xay yi waaye pour soññu leen ci sarax gis nga am na mbokku taalib boo xamante ne bi ma nekkee kokki ci fan yi passé nationalité bi mu doon toppatoo ma ne ko daal yàlla suñu borom mooy sottal ay mbir man duma jox kenn garanti waaye nag bàyyi ñu xoolal la wax la sarax bi nga def ko sama nationalité bi mujj naa koo am waaw maa ngi lay ñaanal yow tamit bu baax a baax taxaw bi ma taxaw ak jàppale ji ma jàppale wax fa dëgg yàlla waaw liñ naan sarax mun na lu ne sarax mun na lu ne wallaay sarax mën na lu nekk pour wax la nit ñi bu ñu découragé dee leen sangu di saraxi di suuru léegi-léegi ab sëriñ dana la ñaanal nga dem moom day man sangu naa ba sonn gisuma résultat nga dem ci benn sëriñ di ko wax loolu sëriñ boobu ñaanal la nga gis résultat nga ne ko pourtant lu ne sangoo naa ko fekk ne mën naa am la nga doon sangoo yow moo leeral say mbir ba nga ñëw ci sëriñ bi problème bi nit ñi am mooy bu ñuy ñëw ci sëriñ si léegi dañuy fàtte yàlla te ab sëriñ du yàlla moo gi yow yam képp dañuy am ay problème suñu borom ba nga juddoo ba léegi yaa ngi koy ñaan aajo yoo xam ne sottiwut dégg nga sëriñ si nag dañoo war a am fulla xam ne nit ñi man de boo ma ñëwee tamit boo ma joxoon tamit million fii laa koy teg xamal ne sa million bii du tax ma garantir la dara 50 millions boo ma ko joxoon du ma la garantir du ànd ak sax wax ju neex nag dama naan la daal ñaan gaa yi nii demal boo ko jëfandikoo mën naa sotti mën naa bañ a sotti yàlla moom amul kilifa man du ma ko poñe dégg nga bu baax yàlla moo ne ku ma ñaan ma may la te ba nga juddoo ba léegi am na loo ko ñaan te gisugoo ko xëy na da ko nangu ba noppi yencal la ko loo ci xam sëriñ si nañu am fulla hôpital boo dem fekk morgue ci bunt ba mooy ku fi dugg mën ngaa génn mën ngaa dee dégg nga bu baax te gisagoo ba kon nag bul jox kenn garanti ci lenn dee leen ñaan yàlla li ci des ngeen bàyyeekoo ak yàlla dégg nga bu baax ku la nar a sonal nag bu fekkente ne xaalisam tege woon na fa nga joxe ko dégg nga bu baax nga fi xaalisam nga fa woon nga joxe ko léegi bu ko defee kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax xam naa ne maa ngi leen doon wan sëñ Lamine moom ndeysaan mbokku taalibi bu baax a baax a baax xam naa sëñ Lamine moom fi mu toll nii maa ngi bëgg ubbi cabinet boo xam ne pour wàllu garab rek lay dox boo xam naa ne moom laa def directeur bi incha allah ci kàttanu yàlla waaw macha allah fu mu romb xay rek tabaarakallah fu mu romb xay rek waaw gis nga fu mu romb xay rek ne ma sëñ Noël sa garab gaa ngi de fu mu ko romb rek barki dem daa dem ba gaa mi ndeysaan romb garabu ray doon rek yónnee ma ko ne ma sëñ Noël sa garab gaa ngi nii de nga xam ne ray doon moom daa bokk ci garab yi nga xam ne dama leen a fonk lool. waa kay sëñ Noël sa xarit yaa ngi noonu de xay. sa xarit yaa ngi xay. incha allah foofu ñu songu ko de. incha allah.
waaw keroog fii xay yu bëree bëri la ma fi yónnee gis nga ko nii fu mu romb xay rek gis nga ko nii moom fu mu romb xay rek tubaab fakkaat la yónnee ma ko moo tax daanaka ci yu bëri ba dama naan ko sëñ Lamine garab bi nii lañ koy ute rek ut ko te moom doomu kilifa la xam naa fu ma waxee fa mu bokk sax gars yi dañuy tiit waaye dafa nekk ku oyof loolu te baax lool waaye bu ko defee daal secret bii daal kooku ci mën a jëfandikoo ngir yàlla jëfandikoo ko suratul baqara aaya bu ne nga def ayatul kursi yi suratul najmi aaya bu nekk nga def ayatul kursi yi boo paree nga wut juróom-ñaari xay yu jóge ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut bu ko defee incha allah rabbul alamin danañ ci utaat lu bari itam fàggu ko bu dee juróom-ñaari taati was-wasoor yi sax ci géttu nag tañ defaroon ko fan yi bari na mbokku taale yu ma doon woo pour laaj ko waaye nag la ma waxoon dem man jaayuma ay garab yi mooy may defar pour garab yu may liggéeyi la ngir di ko jox doomu aadama yi ngir di ci tawasul ngir yàlla suñu borom faj seen aajo waaye nekkul garab yu ñuy jaay kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon daal secret bi ma leen partage ku ko ci mën nga def ko lii tamit mbokku taali bi nga xamante ne ñoom ñoo waxoon pour ñu defaral leen ko nañu bàyyi xel ne comme ñibbisi naa seen garab yi sotti na incha allah rabbal alamin bu subaak jàmm ñu ci war a jot ñëpp sañ xaalim dana leen ko livrer fa mu war dem ñu war dem ci GP dina dem ci GP yi ndax yooyu yi dem ci GP yi ci butéel yi rek lay mën a dem du mën a dem ci butéel yu mag yi moo tax in uridu ila al islam wa salaatu wa salaamu aleykum wa rahmatulah